émission sunu kay émission bi ñëpp di xaar émission bi téye bës bi émission bi tax DJ lu jóge Sédhiou ba fii ndax nee na dafa namm sunu kaay namm ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan 10h ba 11h lundi ba vendredi ñu leen di jaajëfal bu baax ma leen di nuyu comme ni ñuy nuyoo buur di leen di dalalaat encore seen émission sunu kaay yi tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy dóor dàqe ci diggante tailleur yi clients yi événement yi bi ñu ñëwee ma siy dalal sama gan bu ñaawul bi di Mohamed Mohamed Mboup ziar naa la. ñu lay doole ziar Fatou bu baax. léegi dama lay bàyyi nga nuyoo. salaamaaleykum. maa ngi nuyu ñëpp waa Sénégal. maa ngi nuyu Fatou. maa ngi nuyu DJ Lou. maa ngi di baal ak di ziar ci tabaski bi. yàlla mee ñu gudd fan ak wér. amiin. ñi koy faral di fekk ay déwén incha allah su neexee suñu borom. xéwal bi yokk poos yi daal di duuf. exactement boobu moom xam naa client yi di gën a bëri. di jëlu foo nekkoon. ah Fatou yoon nag. da ngay tey teel wala la dama julli ji. da ngaa julli ji. waaw ba fan. Casamance sama town. sa town. waaw. kon yow kamoon town nga quoi. bu baax sax wala. lu la tere woon toog foofu noonu instant yi dëkk bi dafa féex. laajal joolaa yi dem nañ. séeréer yi dem nañ waa Réfane dem nañ pël yi dem nañ dëkk bi dafa féex da ngay jóge sa kër Mohamed. 5 minutes yaa ngi sa bërëbu liggéeyukaay waaye xam naa ne lundi rek casse-tête bi commencé waat. laajal Marie. chaque jour mu yeewoo damay yeewoo gis appel chaque jour mu yeewoo day ñibbi si liggéey kaay liggéey sonn na. kon ay ma ne ko Marie dama ñëw julli. na la bàyyi may ma noppal tuuti ko. may ma savouré tuuti. jeex na Sénégalais yi da ngeen war a xam ne tabaski kaay liggéey. non da ngeen war a xam ne tabaski benn fan la. waaw ba sa topp may nañ leen ko lundi férié la mardi le travail doit continuer waaye actuellement yëpp a tëj. waaw mais fi nga xam nga fi nga dëkk dafa sori fii am na ñoo xamante ne xam nga fu ñu dëkk dafa sori ku mel ni man fu ma dëkk dafa sori donc. l'intervalle de 2 semaines sax xëj na foofu. 2 semaines voilà li la ñu waxati ci Sénégalais yi nuyool téléspectateurs yi. merci beaucoup suñu téléspectateurs yi di leen baalu ak yal nañu yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram. amiin di nuyu ñëpp di ziar ñëpp xam naa nam ngeen ci suñu kaay ak sama présentatrice bi l'incontournable ku ñaaw kii xam naa dafa mën a moom xoolal du ñu jub waaye su ma ñëwee rek mooy loolu di nuyu suñu téléspectateurs yi di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen di leen ne commencé waat nañu incha allah suñu kaay bi ngeen daan suivre émission bu ngeen daan suivre di lundi au vendredi suñu kaay yi mosuñoo taxaw ba nga naan commencé waat nañ yaa dem non man maa ñëwaat man la ñu nam et voilà je suis de retour di leen remercier bu baax a baax kon baax na ñu leen di jaajëfal bu baax en tout cas ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan commençant ci xale yu ndaw yi nga xamante ne chaque jour ñu ne ma émission sunu kaay yi moom la ñuy seetaan le matin ñu si profito nag di souhaiter ñi nga xamante ne ñoom ñooy passer le bac bonne chance ak BFM bi nga xam ne dina commencer aussi d'ici quelques jours ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu dugg ci bismillahir rahmanir rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin di wax nag suñu colonisateurs yi français yi tey le 14 juillet tey mooy seen fête nationale de la République ñu leen si souhaiter bu baax tamit ñoom tamit bonne fête du dëgg waa France sa colonisateur du dëgg donc voilà fête nationale bi je pense que ren défilé militaire la ñuy def comme tàmm nañ ci ko def Mohamed ak feu d'artifice ñuy fàttali rek ne 14 juillet dafa nekk commémoration de la prise de la Bastille en 1789 et aussi de la fête de la Fédération de 1790 du dëgg suñu ay colonisateurs lañu moo tax bu ñuy fêter ñun tamit foog ñuy fêter tey la 14 juillet du dëgg ñoo la coloniser wala gaaw ma c'est très normal ñu li leen kon baax na ko kon baax na ñu fàttali ne président Macron moom mooy président France Macron du président France fi yoon moom la kon baax na waaye tey nag ñu dellu si waat ci sunu kaay ci li nga xamante ne mooy xew fii nii ci Sénégal à l'approche des fêtes pendant maanaam dañu naan avant pendant et après muy tailleur yi door dàq bi nekk seen diggante yéen ak clients yi door dàq moom dafa metti lool sax moom parce que soo xoolee tabaski dafa nekk fête boo xam ne c'est un peu stressante tu vois ak vie bi mu yokkee Sénégal la vie est trop chère te tamit dafa bëri embouteillage tu vois ba après soo nekkee borom kër soo amee jabar am soxna nga nar a jënd xar jënd ravitaillement ba pare nar a jënd basin parce que léegi soo xoolee su tabaski ñëwee ñëpp basin nañu faral di bëgg di sol moom a jaaxal ak tàngaay bi
te basin soo xoolee c'est un peu cher. c'est cher. c'est entre 10 000 ak 12 000 ba 15 000 ça dépend ci ban qualité nga premier jënd. choix bi. voilà soo defee. soo ñëwalee xale deuxième choix sax mel na déedéet man papa xam man lii laa bëgg nga jëndal ba. premier choix bi. basin Getzner nga may jëndal. xam naa ci dara. voilà donc c'est très compliqué. moo tax franchement stress bi bëri na. coow bi bëri na. des fois ak xuloo clients yi fii et tout. waaw xuloo boobu ci boppam di jël mën naa ñàkk lan ma ko yëngu. mun naa ñàkk kay mënoon naa ñàkk parce que man boo je yow sol vois nga yére ci tabaski bi. waaw sol na man soluwuma sama tailleur daf maa man forcé. sol na man xam nga man moom li ma ñëwal te korité moom la. yow da ngaa redoublé. ah mais man su ma ñëwal man lu ma solal sama li ma ñëwal korité li ma sol korité moom laa solaa tabaski. moom nga sol tabaski. te soo moytu moom laa sol nga ko stress bi wàcc la. waaw alors c'est-à-dire man tailleur yi parfois man yow ñoom laay xaw blâme man ñoom ñaay blâmer man. parce que xam nga ñaw bu bari. dañuy xeex de. sa loxo dafa fees. sa loxo bu feesee sa loxo bu feesee sa loxo bu feesee keneen ñëw faatu ñëw wala benn urée ñëw wala keneen ñëw mu ne ñaw laa bëgg yow nga xam ne tu es occupé tu es surchargé nga jël ñawam encore nga tekk ci encore nga doublé ko wala nga triplé ko te yow xam nga ni heure bu mu ne heure te jour nangam laa soxla yow leer na ne d'ici jour boobu du mën a pare parce que tu as beaucoup de tissu à coudre yow xam nga d'ici boobu du mën a pare boo pare nga jël ko encaissé de avance bi wala nga encaissé xaalis bi yëpp nga teg léegi kooku di la am na tey yoo xam ne dañu leen di woo ñuy rejeté téléphone wala ñoo xam ne silence lañ ko def tu vois man pour man problème bi ñoom la du ñëpp de mais problème bi souvent ñoom la léegi yow boo surchargé maanaam sa loxo dafa fees ku ñëw tegtal ko keneen nga ne ko demal si kii man dama fees instant yi ni sama loxo dafa fees mais dañu encaissé rek est-ce que tamit du dund bu cher bi yow bëgg xaalis bu bëri ñoom non pour mën a subvenir non dund bu cher ci li nga xam te ne mooy besoin seen famille mais dund bu cher taxul nga sacrifier sa bopp tu as beaucoup de tissus yoo xamante ne da nga war a ñëw keneen ñëw mu nga dolliwaat ci encore nga dolliwaat ci yow ko nee na d'ici samedi mun naa ci pare wala avant julli yow leer na ne ji avant julli mënul pare loolu leer na ne mënul pare dina am ñoo sacrifier mais c'est ça loolu yëpp mënoon naa bañ a ñàkk de wala nga ne ko d'ici jour boobu mënul pare parce que am naa ñëw yu may def léegi yow yaay xool maanaam lan demeen tabaski bi wala deuxième jour mën nga ko sol wala mën na pare bu fekkee ne di nga dem nuyu nga wax ko dëgg bi daal waaw mais nga koy wax dëgg mu xamal ni kii bi doon balaa boobu mu pare mais am na ñoo xamante ne da lay ne waa temps dina pare balaa boobu sax du pare mu ngi lay woo mën a nga ne ma non parewul après moom muy toog yaakaar sama wala mën la kaay jël si ko nga ñëw fekk dagg góor sax xuloo bi tàmbali du foofu la problème bi jógee parce que fekkee problème bi mun naa ko situer à 3 niveaux premier niveau bi mooy yow da ngay jël say ñëw ba fees bu mu des ay quelques jours sa benn nijaay wala sa benn tante wala sa ami sa benn jarbaat comprendre nga wala sa benn xarit wala comme genre Mohamed Sow tu vois nee la saa waay sama basin mi ngi nii yow rek laa koy yaakaar te soo ko ñëwul moom wax dëgg yàlla ma bàyyi la comprendre nga soo amee tuuti kersa wala soo ko rusee tuuti foog nga jël ñëwam wala ngeen seq ko wala ngeen seq ko xaar may ko comprendre nga su fekkee benn client boo xam ne ça fait 2 ans 3 ans yaa koy ñëwal d'affilée daam yoo xam ne da nga ko mënul bañal comprendre man franchement daf may dal sam benn jarbaat wala sam benn oncle mun na ma woo téléphone ne ma ci yow laa ko yaakaar ma ne ko ah papa man de wax dëgg yàlla fees naa te su ma jëlee sa ñaw rus naa bañ ka ñaw ñu ne ma xaw ma de wax ne soo mënee débrouiller xam nga rek Sénégal débrouille-toi en tout cas mais ñawal ma ah voilà c'est ça yow mu rusu encaisse sa ñawam soo jëlee ñawam teg yaa ngi bàyyi seen yeneen ñëw client sa ginnaaw tu vois foofu mën naa wax erreur bi du 100% ci téere bi la jóge certes que am na si part mais tamit mën na jóge ci client bi tamit waaw léegi su ma demee si deuxième niveau bi mën na jóge si employé yi voilà parce que tabaski dafa metti da ngay ñëw suba ñëw ngoon ba ay 6 heures du matin soo ko teglee benn 2 semaines sa yaram dafay lâché da ngay faible doo mun a concentré wu pour liggéey à 100%. tu vois da ngay dem ba dernier jour yi sa yenn téere yi commencé feebar tamit daa am yenn téere tamit yoo xam ne dañuy def seen ñëwu bopp
ok suñu wàccee ba liggéey waaw nekk ci Mohamed ok suñu toggee ba wàcc dem toog seen kër ñaw ba ay fajar nar a xëyaat ay 9h 10h pour toggaat seen machine comprendre nga seen capacité de production day wàññeeku ku doon ñëw 5 yére pour ñëwal la benn 2 yére sa problème la léegi tu vois tamit daa am yenn téere tamit yoo xam ne suñ demee ba ci fin bi mën nañ bàyyi changer atelier faussé la carrément tu vois soo amoon 100 ñëw soo si génnee benn téere ça veut dire que sa 20 ñëw yëpp ay nekk en retard voilà faute bi tamit mën na doon si téere yi tamit comprendre parce que nit da ngay songu loo mën comprendre nga tailleur bu si nekk war nga xam capacité de production am comprendre nga tu fais les calculs mais war nga xam exactement ñaata yére nga war voilà nga war mun ñëw ci événement bi voilà su fekkee dem nga ba saturé foog nga jël kerse bi des fois nga teg ko fële nee neen saa waay wax dëgg yàlla bëgg naa leen ñawul loolu sax mais instant yi moom fees na à 100%. ku fi indi sa ñaw wax dëgg yàlla du pare su fekkee bëgg nga ay prêt à porter yor naa boutique bi ay prêt à porter mun naa la jox nga sol su fekkee dafa am retouche boo xam ne c'est vite fait mun naa la ko defaral waaw su fekkee góor yi amuñu problème ñoom mën nañ génnee seen yére korité sax sol mais su fekkee jigéen ñi c'est un peu compliqué parce que ñoom su ñu ñawloo benn yoon mën na am sax que benn yoon boobu rek nañu sol yére bi comprendre pas duñu bëgg ñu demaat beneen xew di nuróole ngeen di leen gis ne kii nii moom la soloon lii si tu vois voilà moo tax ñu bëri tiktokatuñu buñ solee yére yi c'est ça dañuy bàyyi tiktok bi bàyyi statut bi du dëgg mais Mohamed yow li nga wax nii est-ce qu'il n'est pas temps aussi de vous organiser maanaam yow sa loxo fees sa benn jarbaat wala ki nga daan ñawal sa client mu wala ne la sama ñaw bi yaa koy ñaw gis nga yooyu boo ci boolee ak kersa di nga am erreur man mënuma toog man mënuma am ñaw xamal ni tabaski bi damay ñaw mënuma am tissu mënuma am benn jesnere wala benn bassin wala benn kikos man na Mohamed nar ko ñaw ma toog bu à la dernier moment ma xam ne Mohamed tailleur la tey jamono bu ñu toll nii il va saturer loolu xam naa ko day bëri ay ñaw bu mu war a def léegi man ma toog jël sama temps parce que sama client la yàgg nañu liggéey ay at moom ma daan ñawal heure bu ma ko woo dina ko ñawal non ma toog ba à la dernier moment moom Mohamed nekkoon sama ñaw baa ngi nii te ma xam naa loxo bi dafa fees en tout cas daal da nga débrouiller na nga ko ñaw non loolu yow boo ko defee kon yow problème man mën naa ne problème bi yow la mais yow léegi su fekkee loolu amul non loolu amul ruus doo ruus duma naan non c'est-à-dire non da nga ma ne saa waay da nga tardé mënuma ko ñaw point léegi bu fekkee ni doo ko ñaw na yem foofu bu fekkee ni en tout cas daal c'est-à-dire il faut ngeen wax réalité bi li fi nekk parce que yow après yow coono bi si yow lay dañ mënoo ko ruus nga koy ñawal ba pare yeneen client yi ngay encaissé ñoo xamante ni yàgg nañ seen yére ñu yàgg seen tissu ñu foofu 2 jours 3 jours ñawoo ko kii mujjee ñëw nga ñawal ko nga bàyyi ñoom non seulement yow li nga fa def jaadul ba pare nga tooñ leen encore parce que kii sama client la yàgg nañu liggéey dama ko ruus da ngay lor sa bopp waaw mais je pense da nga koy programmer man par exemple dama ay nit yoo xam ne chaque année maa di ñëwal même suñu ma woowul ba 2 semaines avant xam naa ko tôt ou tard dinañ ñëw moo tax à chaque fois damay bàyyi room. tu vois ok da nga leen di bàyyi place. waaw place man soo xoolee du ma ñëw ba ñu ne ay suba la tabaski ma ne pare naa man à chaque fois damay pare ay 3 jours avant. macha allah avant raar na 3 jours avant tabaski. raar na si tey quand même raar na. te soo xoolee. raar na moom. sama tailleur yi pas ñëpp liggéey guddi parce que force wu ma kenn liggéey guddi. d'accord tu vois man dama am sama heure de travail. c'est de 9h à 19h. su fekkee da nga bëgg a liggéey extra amul problème. mën nga ñëw guddi nga liggéey. soo paree nga ñibbi. forcément kenn liggéey guddi. moo tax à chaque fois je me débrouille que 3 jours avant. son programme yi faut pare parce que affaire bi du ñëw rek. mën nga ñëw pare ak loo mën a ñëw parfois di nga am ay retouches. di nga am waaw retouche. waaw am naa dina am ay. foo nga soo retouche yi. su ñëwee nga mën ko am jël temps def ko. voilà parce que publicité bu gën mooy nga ñëwul client lu rafet mu sol ko ñëwaat mais soo dajalee ay ñëw yoo xam ne. da nga koy blaqué et tout après client bi mën na bañ ñëwaat. Voilà. C'est vrai. D'accord léegi nag parce que wax ji yëpp sañse yee ko waral. bëgg sañse ak góor ñëpp yéen ñëpp a yennu sañse bi.
mais moom nee na sañse fit a koy def xam naa ne tailleur yi tamit gàddu ngeen fit fit rek ngeen di demee amomo waaw c'est ça. fit ngeen bëri ndax jël loo xamante ne yow leer na leen doo ko mën a livrer mu lay indil ay coow sa diggante ak sa ak quand même client yi maanaam yéen dóor dàqe rek chaque jour dóor dàqe boobu nag war ngeen koo bàyyi moom. waaw mais bon du ñëppay dóor dàqe tamit. man nag dama ñi ma jot a waxal yëpp nee nañ ma. en général jigéen yi couturières yi. ñoom ñooy gën a respecté ñoom seen rendez-vous ku góor ñi lu waral lool. waaw bon peut-être que góor yi ñu ëpp fit rek. ba client bi bu ñëwee. mu ñoom nangul nañoo gàddu kii bi quoi xuloo bi. waaw ndax client yi moom dañuy xuloo moom. waaw ñoom moom loo leen jox ñu jël. loo leen jox ñu jël. c'est vrai que du teer ñëpp kay def nag. voilà man moom franchement du ma def loolu. yow moom da ngay livrer à temps. waaw bon damay jéem yaa ngi jéem waaw jéem livrer à temps parce que kenn xamul ndogal fu muy jógee tamit. il faut ñu dem xooli client yi ba xam est-ce que. day livrer à temps moom la ñu wax de ñun fii cas yi dañuy vaar de loo fi wax ñu vaar la. waaw baax na dinaa dem xooli sa client yi de laaj leen ndax Mohamed di leen di livrer seen yére yi à temps. da ngeen laaj Panisila wala Marie rek. wala Marie jeex na d'accord kooku amul benn problème dinaa leen laajte incha allah di jéelu. man nag bëggoon naa nga wax ma tamit est-ce que parce que question lay doon. est-ce que xarmat yooyu tailleur yi di xarmat est-ce que du c'est parce que yéen fayoo leen li ngeen leen war a fay par exemple parce que bu fekkante ne ñoom dañoo am heure bu ñuy liggéey normalement war a wàcc 18 heures bon ñu jël suñu téléspectatrice bi di woote allo allo oui allo salaamaaleykum sëñ bi maaleykum salaam sëñ bi noo def ça va alhamdulilah foo ñuy woowee ak noo tudd Maman Guignol. allez kuy Maman Guignol fii. Amadou Diaw la. Amadou Diaw léegi. nee na moom Maman Guignol. yaa ngi émission kaay lu la neex wax amul benn problème Amadou Diaw noo def foo ñuy woowee. maa ngi sant yàlla bu baax maa ngi woowee HLM Grand Yoff. HLM Grand Yoff nuyul ñu waa Grand Yoff yëpp. mbaa yéen a ngi si jàmm. maa ngi doon suivre seen émission bi nii mais dama si bëggoon joxe sama contribution parce que dama am lu ma si dund. d'accord ayca ñu ngi lay déglu door dàq bi ak tailleur yi. xam nga tailleur yi moom. door dàq moom seen yëf la tailleur moom munoo fexe duñ la pont. déedéet kay. sama événement bi damaa jël sama ñaw jox ko sama tailleur ba mu ne ma suba nga jël si ko mais ba tey man mënuma jël sama ñaw. kon solo woo si tabaski bi. parce que lu koy indi mooy tailleur yi dañuy encaisser ba à la fin ñoom du ñu am limite. parce que man je pense que ne nit yi bu fekkee da ngay liggéey si dara wala da ngay jëngu si dara da nga am ay clients yoo xam ne ils sont des clients fidèles. c'est vrai. da ngaa war a fexe le tout ba di satisfaire seen besoin. parce que nit yi. bu la joxee dara am si yow yaakaar te mu am soxla si loolu. si benn délai boo xam ne waxtaan ngeen si nga jox ko kàddu mu jox la kàddu pour man. lu nga war a def mooy nga fexe le tout ba kàddu googu nga respecté ko ak rendez-vous boobu noonu. surtout que da ngeen di fay seen xaalis c'est pas gratuit. waaw boo ñëwee sa kay doo ñëw nga jox ko sa ñaw kii rek nga jox ko sa ñaw rek dem sa yoon dañ lay laaj avance wala soit am na ñoo xam ne dañ comme yàgg nañ la ñëwal da nga leen di fay xaalis complet après ñu jël am ñoo xam ne da nga leen di jox avance. pour ñu mun la ñëwal. c'est vrai. kon boo fixé ñëw rendez-vous ba jour yi da ngay ñëw ñu ne la noo bàyyil ba suba nga ñëwaat ñu ne la bàyyil ba gannaaw suba nga ñëwaat noonu lañ lay jaaxee ba am na nii sax man waxtaan naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ne ñoom ba léegi jotaguñ seen ñëw. c'est vrai loolu am na. Amadou am na ñoo xam ne ba léegi jëlaguñu seen ñaw mais je pense que Mohamed moom styliste la Amadou. mu ngi ci plateau bi tailleur la dégg na li nga wax léegi yow lan ngay tontu Amadou ban question nga koy poser Mohamed. waaw comme sànq nu ma ko waxee rek Amadou. lu ma bëggoon laaj Mouhamed rek. waaw lu tax tailleur yi. comme yow di nga organiser wu man parce que déglu naa la nga ne. yow da ngay organiser wu de telle sorte que 3 jours avant ñaw yëpp nga libéré ko. waaw. pourquoi pas parce que Sénégal boo nee tailleur rek ñu ne la ay dóorkat lañ. pourquoi pas ñëpp duñ def ni yow wala soit méthode la wala li nga jàng école la wala lan moo tax yow nan nga def ba instaurer méthode boobu noonu ba ñeneen tailleur yi ñoom mënuñu def pareil. waaw Amadou ça va yaa ngi ci jàmm. bon je pense que benn côté dañoo war a organiser wu. man par exemple sama plateforme laa yor. mooy
sama benn CRM laa yor boo xam ne foofu laay def sama commande yëpp saa yu client ñëwee damay photo tissuem def ko ci plateforme bi ma bind mesure am bind ban date laa ko doon livré bind tamit ban modèle la commandé exactement et tout léegi à chaque fois su ma duggee ci atelier bi damay tëjji sama téléphone xool sama plateforme c'est vrai xool ne kii waaw xool que tey war na ñëwal Fatou war na ñëwal DJ ak Penda au fur et à mesure may dem naa xam est-ce que naa mun jeexal samay ñëw ou pas voilà mais daam teer yoo xam ne ñoom du ñu liggéeyee noonu ñoom da ngay ñëw rek encaissé rek voilà même encaissé rek surtout sax des fois duñ ko bind c'est vrai di nga ko wax di nga ko bind léegi ñëw rek sànni sa basin teg léegi su ko defee des fois mun nañ caxase basin yi wala ñu jum ci modèle yi et tout wala ci mesure yi waaw même soo jàngul sax soo mën utiliser sa téléphone parce que ba kenn la jàng ak ñàkk jàng c'est vrai tu vois mën nga jënd sa benn kay bu 32 pages nga bind même soo mënul bind sax mën nga si benn secrétaire mu la koy defaral c'est vrai tu vois à chaque fois foog ngay noter soo notewul moom pour nga jaxase surtout en période tabaski day yomb day yomb parce que ñaw day bëri day bëri voilà moom ak màggal waaw c'est ça moo tax may soñu sama mbokk styliste yëpp képp ku si am atelier na gën a organiser wu nga gën a organiser voilà. pour bañ histoire yi ak clients yi waaw c'est ça doo dàqe bi waaw parce que am na ay genre application yoo xam ne c'est gratuite voilà ay genre mu nga dugg Excel par exemple et tout merci ci leeral yi yëpp parce que am na solo pour man maanaam ñun tëyeer yëpp war nañ mën a def comme méthode yooyu noonu pour mën di teel a libéré ñaw ñi ci parce que ñun amuñu lu dul julli amuñu lu dul bëgg julli nga sol sa yére dem jullee moom loolu dara tax mais foog nga sañse après à la fin sax da ngay laaj est-ce que amati na njëriñ c'est vrai non ko c'est vrai d'accord donc mu nekkoon Amadou Diaw voilà sama doom ju ñaawul jooju dama woowee ba Grand Yoff ma lay jaajëfal bu baax Amadou di la ñaanal nga yendoog jàmm te nga nul ñu waa Grand Yoff yëpp tailleur yi dégg nañ sëpp tailleur bi la livré wul nag wax ma ko dinaa ko kaa dégg ok merci beaucoup léegi nag ñu comme ni ma leen ko waxee yéen a ngi seen émission sunu kaay yi muy door dàq bi ci tailleur yi ak clients yi seen diggante maanaam da ngeen di tome jéeri allo oui allo allo allô oui. oui Ouraye. ça va. ça va bien alhamdulilah. Ouraye foo nekk ak lu la jot ba duggoo ba ñëwoo tey si kaa yi. yaa ma gën a xam nga rek dama xaw a miir tuuti rek moo tax ma toog fenn pour naan fi café. da ngaa fër ba léegi xar bi bàyyeegu la amul benn problème. ba léegi nii xar ne ma mbëkk ba léegi. waaye gis nga. en plus dama xaw a mekk tuuti ci tailleur yi. déedéet kay. dama joxe woon sama ñaw ci julli. ma tailleur bi ne ma kaay ma jëlal nga jox ma modèle ma dem jox ko modèle yóbbaale sama tissu. donc léegi bi ma boo tissu bi. mu jàkkaar la beneen jour ma wàcc mu ne ma jaar fi ma ñawal la. dëgg la daggal la ko ma jàkkaarloog moom muy dagg modèle bi nekk de modèle bi daf ko jël jaay ko keneen jaayale sama tissu. comprendre nga jusqu'à jour ji. bi jour tabaski chaque jour mu ne ma tey ëllëg suba ngoon mu ne ma léegi jour tabaski. dinaa fexe ba livré ko. léegi nag man bi ma ko woowee jour tabaski ne ko yow fan nga toll ak sama ñëw bi vers 10 heures. la ma ne est-ce que doo ñëw ma jëlalaat de mesure. personnellement man dama choqué. kaay ma jëlalaat de mesure la ma wax. kaay ma jëlalaat de mesure ma ñëw. gis naa ko ci koo xamante ne ci moom la sol. même tissu même modèle. xaw ma nag man déjà ba léegi ne est-ce que loolu sax xamul ma. donc tailleur yi nañu góorgóorlu. defe naa ni sa waa jooju nga toogal. Mohamed waaw da nga war a organiser wu sa liggéey. di def organiser sa liggéey. de telle sorte que événement yi bu amee nga mën a xam. li ngay def ak say clients parce que ki nag du reyante xaalisam wóolu la pour nga ñawal ko ba pare mu ñëw nga jël alalam noonu sànq ci àll di ko dawloo de gauche à droite donc moom ni mu defee d'après ni mu ko gisee ak ni mu waxee foog naa ni ku respecté liggéeyam la parce que liggéey dañ ko fay donc aussi tamit yeneen tailleur yi nga xamante ne ñoom it yu mel ni daf leen di def dañuy dajale ñaw jàmbur yi ba war koo ñaw mais souvent seen apprenti yi ñoo koy sàcc seen kees yóbbu ko ñu nekk di fayaat
loolu lépp dafay nekk loo xamante ne dafay dal tailleur yi. j'espère que moom loolu jotu koo dal wala bu ko dalul aussi xëy na mën na ku ko dal donc yooyu noonu yëpp dafa nekk loo xamante ne dafay dal tailleur yi. donc ñu leen di bàyyi xel dañuy sonn trop nag. donc ñu ngi leen di remercier bu baax. waaye sama tailleur bi moom dinaa ko porter plainte parce que mu ma feebar. donc mu nekkoon la Ourey sama chroniqueuse bi ñaawul boobu moom xar bi dakaa mbëkk te ba léegi bàyyeegu ko moo tax mënul ñëw mais elle tenait donc à vraiment joxe participation ci émission bi parce que moom depuis tabaski mu ma koy jooy na ma solu ma ndax dañ maa faussé. moo tax ma ne naa dugg rek ziar di jëlu ak sa invité boobu. sëñ Dame ñaw yi xam naa ne du ñàkk mu defal ñu tenue rek. incha allah. loolu du dara Mouhamed Sow. incha allah amul problème. ok merci beaucoup mu nekkoon donc la Ourey ñu lay jaajëfal bu baax di la ñaanal aussi nga am tan waaye boo defoon ndànk ci xar bi tamit lii yëpp du la ci fekk donc di jëlu dama lay bàyyi nga tàggoo parce que damay recevoir sama beneen chroniqueuse ci tey événement tailleur yi ñi mer dafa bëri dégg ngeen sama doom bi lu mu wax moom soluwul la Ourey soluwul du dëgg. waaw yow nee nga yow da ngaa redoubler. man léegi yow da ngaa noppal sa bopp man kay moom parce que man xam naa su ma demee ci ñoom nii la may dal. waaw teel a suba ba la fin mooy loolu te après le problème ànd que même bu ñu la faussé doo leen mën a dara doo leen mën a dóor doo leen mën a saaga doo leen mën a porter plainte. mais teel nga yóbbu tamit. est-ce que. teel naa yóbbu yow ñaata nit ñoo teel indi seen ñaw ba mu doo leen ko ñaw loolu bari na fi. nga teel yóbbu teel a ñaw bu ñàkk teel a ñaw bu lépp la c'est la même chose bu ñu bëggee ñaw dañ ko ñaw bu ñu bëggul ñaw dañ ko ñaw ñoom daal encaissé rek déggale encaissé comme saa waay lu mu jotee waa rek dañu encaissé déggale ba à la fin mooy loolu moom lu mu organisé am na ñoo xamante ne organisé wu ñu bind du ñu def dara ñoom lu ñu rek dañ koy encaissé donc voilà quoi comme Ourey lu mu wax rek nañu def at ndànk rek tailleur yi nag ak client yi nag voilà quoi ay doom ndey lañu donc il faut ñu soxalante donc ki indi ñawam ñaw ko à temps même boobu ko mënul ñaw mais jox ko heure yoo xamante ne bu ñëwee dina pare wala bu pare wala nga en tout cas daal wax ko lu fa am voilà je pense que communication bu franche boobu noonu maanaam bu tëgg boobu mooy xaw a manqué tuuti ba entre yenn tailleur yeeg yenn clients yi ba ngeen di fu ngeen toll di Tom et Jerry bi bàyyi leen ko suñu téléspectateurs yi dig daje ba suba incha allah même heure fii ci suñu Label TV ak yeneen thème mais tailleur nag tailleur yu bëri la ñuy porter plainte nag loolu laa la wax tabaski bu jël tailleur yu bëri la ñuy porter plainte nekk seen émission sunu kaay yi ci sunu Label TV ci xolu Sénégal ci xolu Sénégalais yi tey ñuy waxtaanee Tom et Jerry bi donc daw dàq bi ci diggante tailleur yeeg clients yi tey tailleur yi ne clients yi la clients yi ne tailleur yi la on verra en tout cas fii rek émission bi di jeex fan la problème bi nekk ak lan moo ko war a saafaraal. Sénégal yenn nañu sañse moom moo jaaxal Penda ci ñi yenn sañse bi nga bokk. ci laay dox suba ba ngoon. après nga tëdd na comme ni may doxee ci kaay yi ba guddi ma suba ba ngoon solo laay lijjanti su ma xëy loolu laay nekk après revue de presse yeeg yooyu. bu ñu xoolee titre yeeg info bi tuuti. sëgg ci kii yi rek di xool sañse yi rek ndax macha allah on a des créateurs en or au Sénégal salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu. Fatou nuyu naa la di nuyu sa gan gi Mohamed Mboup tailleur bu mag bi macha allah. merci beaucoup. c'est que xam nga lu ma jaaxal. Penda moom nee na moom. solo ci loolu lay dox. moom nuyoo na te waxaguma nuyoo ak sama ak téléspectateurs yi mais Penda daal chroniqueuse bu yéebe ay benn mais garaaw lépp ci biir kaay yi lay xewee. lu ne fii xew lu ne fii xew amul benn problème Penda solo nga si tabaski bi. alors honnêtement du bëri duñ ko gëm mais jot naa dugal ay vidéo j'étais en melfeu. melfeu laa sol. melfeu nga sol waaw parce que fi ma nekkoon dafa tàng ba pare boo tiimee kii doo ko tal daal. boo tiimee écran yi. li may bëgg sol yëpp ay tabaski korité bokk ci. kon du parce que solo parce que tailleur yi dañ laa faussé du lool. déedéet ndax man ñi ma jot woon na ma damaa bëgg nga kaasal ma nga ne ma solo ma tabaski bi ndax tailleur yi dañ maa faussé dañoo bëri. non man tailleur faussé wu ma. tailleur faussé wu la. ah kon nag am nga chance moom bokk na ci ñi am chance di dem joxe teel a tissu pour ñawlu non d'habitude man damay wekki. da ngay wekki su ma ko mënee waaw ma wekki rek jël. ba dafa mel ni dafa mel ni boobu gën a arrangé tailleur yi aussi. tayal naa dem di wëri ay tissus prêt-à-porter bi des fois moom prêt-à-porter moo gën a simple. day gën a yombal liggéey bi. day gën a yombal liggéey bi. d'accord mais benn man question bi ma ko posé woon mooy est-ce parce que sànq ci waxam dafa ne tailleur yi des fois dañuy xarmat. dañuy liggéey wàcc après dem xarmat. mais aussi ma ko doon laajte est-ce que du li ñu leen di fay. moo
kiiwul ci seen poche ba tax ñoom ñu war a dem xarmati feneen wala ñoom ñoo bëgg xaalis bu bëri surtout que tabaski nag xar na leen di war ak yooyu ak aussi des fois yéen est-ce que du nañuy exploiter aussi tailleur yi parce que du nga leen fay heure supplémentaire de liggéey bu fanaan yooyu noonu moom heure supplémentaire la. si enquête dañ koy fay. mais bon ça dépend du ñëpp koy fay. mais man ñu ma xam su bëri dañ koy fay nag. voilà parce que xam nga tailleur moom soo ko fayul heure supplémentaire moom day dem yoonam. day dem yoonam. waaw surtout en période de tabaski ba nga xam ne day bëri dépense. léegi heure supplémentaire bi naka lay demee da nga naan heure bu nekk nangam la wala da ngay xool globalité li mu ñëw nga fay ko wala. le plus souvent da nga koy fay par morceau. par morceau. voilà maanaam par yére. par yére. ok comme ça man. su fekkee sama tailleur chaque mois laa di fay mensuel laa di fay wala chaque 2 semaines. mais su fekkee da nga liggéey extra mooy su fekkee da nga liggéey guddi. d'accord donc ñu jël suñu téléspectateur autrice bi encore bu nekk allo. oui salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si noo tudd ak foo ñuy woowee. Oumy Emma Couture. d'accord Oumy. ça va yéen a ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm alhamdulilah fan nga ñuy woowee. maa ngi Scat Urbam. Scat Urbam. ana waa Scat Urbam j'espère que ñëpp a ngi si jàmm. waaw ñu ngi si jàmm sant yàlla bu baax. liggéey bi reprendre na wala yéen a ngi nooyal ba léegi. allo. allo waaw ma ne ndax liggéey bi reprendre na wala yéen a ngi ci nooyal bi ba léegi. dañuy nooyal ba ci kanam tuuti nag. Oumy lu tax ngeen war a nooyal tamit. yow liggéey bi dafa metti. couvert 1 mois kay. te ne la ko. boo paree nga war a mën a noppalu nag au moins une semaine. waaw doog a reprendre. d'accord Oumy ñu bëggoon xam est-ce que yow am nga problème ak sa clients yi parce que tey thème bi mooy dóor dàq maanaam Tom et Jerry bi nga xamante ne moom la clients yi ak tailleurs yi di def en période de fête et surtout nag grande fête yi muy tabaski wala màggal est-ce que yow am nga problème boobu noonu ak sa clients yi. ben problème moom des fois mënul ñàkk. te boo xoolee li si ëpp. ci clients yi lay nekk. c'est vrai que da ngeen di wax ne tailleur yi dañoo sikkee tout. mais yow da ngay am say clients. nga tàmm di leen ñawal. c'est vrai. forcément ñooñu sa yére kese la ñuy sol. boo leen ñawalul duñ solu. ñooñu dañuy jàpp ne am nañ place déjà. léegi dañuy sol dara keneen gis ko kooku moom bu leen jiitoo. fekk na nombre bi nga waroon jël mat na. léegi day causer problème ñoom buñ ñëwee dernière minute. loo mën a wax dañ lay ne yàgg naa ak yow. même boo waxee doo ko jël sax dañ la koy sànni foofu dem. te ñooñu noonu après ñoom ñoo lay indi problème. des fois nag am ñoo xamante ne da nga leen di sóoraale. ñooñu boo leen sóoraale bàyyi leen place. mais liggéey bi dañu war a xam ne dafay am des fois ay contraintes parce que mën nga dem ba si biir. sa benn tailleur feebar. day li gàllankoor ci liggéey bi. c'est vrai mën nañ dem ba si biir aussi. benn machine am panne wala dara. day indi gàllankoor ci liggéey bi. en plus clients yi des fois duñ comprendre am na loo xamante ne mënoo leen ko expliquer. li ñuy wax ci liggéey bi yëpp am na secret de travail. am na loo xamante ne client du ko déglu sax parce que période fête moom ñoom li ñuy déglu mooy am sa yére rek. te loolu la ñu war a dégg nag am sa yére la ñu war a dégg. mais loolu rek la ñuy déglu te en plus ñoom ñëpp nag surtout événement tabaski dañ lay ne ñun dañuy tabaskee wuñu Dakar ñoom ñëpp ñi dëkk Dakar ak ñi dëkkul Dakar yëpp tabaskee wuñu Dakar te dañuy fàtte ne tailleur yi tamit ñoom dëkkuñu Dakar. ñoom tamit dañuy dem tabaski. waaw dañuy dem tabaski ji. mais ñun dañuy sacrifier suñu bopp duñ solu sax. ñun duñ solu dañuy solal suñu clients yi ba pare. mais noonu la en général nee nañ tailleur moom mooy ki nga xamante ne moo xam ni ñu koy waxee gën a ñàkk mën a solu ndax du tal boppam moo coiffeur ba coiffeuse ba yem en général kii coiffé tamit boppam mooy gën a jagat yi ndaxte moom talul boppam client yi lay tax maanaam xaalis bi waaye bëgg dërëm ma leen si boole. Penda donc Oumy nekk au téléphone nekk suñu deuxième invité bi léegi yow ban question nga koy posé.
ma bëggoon leen laaj par rapport ak seen organisation boo leen xamee ni que datu tabaski ngi ñëw ngeen am déjà seen base de données clientèle est-ce que gënul ingénieux tey jii nga jël sa cliente yi ngay faral di ñëwal d'habitude nga defal leen une première liste keneen kuy ñëw après dabe kooku tamit ngeen def beneen liste et puis jox quota aussi tailleurs yi organiser wu de telle sorte que doo leen may tailleurs yi fu ñuy xarmat à côté quoi est-ce que du problème d'organisation au départ? Ah non, je ne pense pas. Et quand vous dites que aussi les clientes sont qui, c'est vrai que les clientes sénégalaises sont difficiles. mënoo organiser wu ba clients yi duñ la boster. D'accord. mënoo organiser wu ba clients yi duñ la encombré ak yenn bagages yi parce que xam nga lu tax. Sénégal yow xam nga lu fi am mooy affaire mbokk. waaw kii tax na ba ma bàyyi sama tailleur ma ñëw ci yow. kii nee na ma ñëwal ma ñëwal la xam nga yooyu lan lay indil nga bañ nga siisu ñu jël yére bi tissu bi sànni la ko foofu war la ginnaaw man am naa tissu yoo xamante ne dan ma ko sànnil foofu dama leen woo ma ne leen carrément du ma ko mën a ñaw te bi ma leen ko waxee sur place dañ terewul daf nañ ko bàyyi foofu ñu naa say mbokk lañ nangam yooyu lan lay indil te Sénégal tout le temps dañu am tendance su jaxase liggéey ak vie de famille man personnellement bi ma xamee ne man sama liggéey bi encombré na ma de telle sorte que mooy loolu man sama ñi ma gën a jege man ñu bokk man ndey ak baay je préfère man ma jël seen tissu jox ko beneen tailleur ma ne leen jox leen ko beneen tailleur man ma fay tailleur bi pour satisfaire clientèle bi c'est vrai. waaw mais d'accord Emma mais aussi est-ce que xam ngeen ne période boobu noonu da ngeen di am rush est-ce que tamit du ngeen préparer en conséquence wut benn machine de plus wut ay tailleur de plus def équipe matin équipe soir wala que même tailleur bi comme li nga wax di liggéey toute la journée après à la fin du productif est-ce que du ngeen tendre aussi à ça di def job chinois matin soir lu mu am ci tailleur je pense que bari boo xamante ne instant yi mënoo comprendre déjà yow da ngay calculer ne man ni may calculer man liggéeyuma du ma tailleur événement li may wax tout le temps ni may calculer parce que déjà ñu bëri da nga leen di ñëwal ñii ñu ngi Mauritanie ñii ñu ngi Gambie ñii ñu ngi fu nekk ñooñu dañuy ñëw ay ku nekk plus de 20 tenues wala 30 tenues dem di jaayaat comprendre nga ñooñu tamit say clients habituels lañu ñooñu mën nañ toog ba ci dernière minute ñuy doog a am xaalis ñëw taxaw la ci ñaw d'accord léegi boo naree wàññi sa client yeneen client habituels yi dafay xaw a compliqué c'est vrai mais des fois aussi bëgg xaalis mooy tax ñun veillé nañ un mois avant tabaski parce que man le 10 laa barré le 10 lañ tabaski te un mois boobu yëpp dañ ko veillé dangeen ko veillé mais tamit Emma bëgg xaalis la tamit bi ça veut dire man ni may liggéey mooy bu ñuy approche fête yi damay woo clients yi nga xamante ne am nañ habitude liggéey ak man dama leen di woo ma ne leen carrément seen leen indi seen ñaw bu leen dem ba ci dernière minute yi ngeen di xëccoo ak clients yu yàgg yi am na ci ñoo xamante ne nag ñooñu noonu du ñu jënd tissu du ñu jënd dara dañ may envoyé seen xaalis ma jëndal leen ñawal leen ñooñu noonu moom fait du ñu am problème parce que ñoom yàgg nañ ak man te noonu lañ mës di liggéeyee c'est vrai donc affaire bi dafa laajte organisation de la part des fois du ñàkk man par exemple dem nañ ba veille fête bi sam benn tailleur piqué crise ci Korité bi dem nañ ba kii man sama tailleur bi dagg rek lay def du laal leneen du toog ci machine kii circulé rek lay def kon dañu organiser wu ci liggéey bi de telle sorte que ne waruñu am problème yooyu mais gis nga bu ñu demee ba nar a am problème mag yi ñooy xaar xale yi la ñuy ñawal parce que kenn mënul jël sa doom nga létt ko wala nga yóbbu ko ci coiffeur bi ak yëpp ba pare ñu ne la yéen parewul xale lu mu mënul xale mënul comprendre dara mais mag au moins mën na comprendre c'est vrai Emma tax yooyu nag moom dañuy dégg alxatir parce que yéen Sénégal leen lambda yéen doo leen comprendre c'est vrai loolu am na ma lay ñëwal plus de 10 ans tey ma am retard yow war nga ma mën a comprendre dëgg la ne ko dëgg la mais duñ la comprendre des fois nga ñëw ba pare ñu ne la waaw jaayal tissu bi des fois nga ñëw ba pare ñu ne la tissu bi neexuma
moo tax man des fois bu nekkee client boo xamante ne bu bees la boo ma naree exiger ay jëndal ma tissu dama leen ne jëndal sa tissu nga indi ko. moo gën a wóor. voilà. d'accord mais Emma aussi mais Sénégal yoo xam nga Sénégal dernier moment la ñëpp di jógandoo. loolu c'est vrai. parce que xaalis amul. mais xaalis amul nag dëkk bee metti dégg nga mais est-ce que yéen tamit du bëgg xaalis moo tax ngeen di jël volume mu ñaw yooyu noonu yëpp Emma gars yi nee nañ bëgg ngeen xaalis. mën ngeen fausser rendez-vous bëgg xaalis moo tax nga yow suba teel di ma woo parce que yow yaa ngi ci sa émission nañu waxante dëgg. di wut xaalis kon ñëpp a bëgg xaalis bi yéen lañ koy joxaat rek du dëgg. xaalis bi yoo xam nga ne xaalis bi liggéeyuñ ko pour def ko ci suñu bopp kon instant yi tailleur yi da nga leen di dégg fu ne. mais xaalis bi dañ koy jël. ñu defaat ko ci kër gi. du bëgg xaalis la ñuy jiital ñun déjà man personnellement. man sama client mu kontaan man moom laa jiital ci sama liggéey. d'accord comme on dit le client est roi. métier bi boo ko opté nga bëgg ko. loolu moom mooy nekk sa priorité. c'est vrai donc ummi mi kaala nee na ma man bëgg xaalis moo tax may xëy di ko woo d'accord amul benn problème dama ko bëgg moom comme ni ma tàmm ni ma ko di ko waxee l'argent moom sama biir xol laa ko def amul benn problème ummi. bàyyi leen tailleur yi. d'accord mais da leen di livrer à temps. ummi ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci sa contribution je pense que li nga wax tamit am na solo. d'accord merci beaucoup ñu lay souhaiter en tout cas une bonne journée et mu nekkoon Oumy du ñu doon wootee ba Sicap Urbam. merci Oumy merci beaucoup. d'accord Mohamed dégg nga lu Oumy wax d'accord nga si lu mu wax wala. waaw c'est vrai que d'accord naa si lu mu wax. waaw parce que tailleur nga. waaw loolu moom. waaw parce que ñeneen ñi xaar ba dernier moment di la woo. léegi daam est-ce que waroo leen commencer yéen dès semaine prochaine boo leen reprendre commande yi commencer jublu ci màggal gi màggal gi jot na c'est dans 2 mois fixe cliente buy ñëwlu peut-être ngeen wax ko mu teel a ñëw indi kii bi et puis est-ce que doo leen favoriser aussi le prêt-à-porter de plus en plus est-ce que c'est à la bourse de tout le monde est-ce que ñëpp tey ji mën nañu jënd prêt wala am na différence bu mag ak boo demee jënd sa tissu jox tailleur bi ne ko ñëwal ma est-ce que c'est pas plus pratique di def ay prêt di def ay standard taille standard comme ñu ne am ci marque yi à l'étranger et je pense que tu travailles. parce que léegi ñu foog ne léegi ñu bëri dañoo foog ne que ñaw bi ci période tabaski korité ak màggal rek lay dox. alors que non màggal bi à chaque fois day dox année bi yëpp. ñëw bi day dox. waaw kon yéen am ngeen xaalis. non bon parce que xam nga léegi. métier moo évolué quoi et tout comprendre nga. sans compter les ventes en ligne. c'est ça. amiin ak digital bi mu yóbbee liggéey bi. à l'étranger. ci beneen niveau et tout voilà c'est ça moo tax ñëw bi moom franchement. d'accord léegi yow pour revenir à la question de Penda. tey jii nii prêt-à-porter bi gën a yomb. sur le marché. ñaata la. ça dépend ci ban façon tenue bon man nag yëre jigéen naa koy def mais lu ma koy faral di def bëriwul. léegi jëlal exemple et puis góor ak jigéen ñi ñan ñooy gën a solu. góor ak jigéen ñan ñooy gën a doo ko bàyyi mu wax ci sama xaalis bi ñu xam ñaata la prêt-à-porter bi. jigéen dañuy solu wante góor yi dañuy solu tamit mais je pense jigéen ñi ñooy gën a solu. ñooy gën a solu. parce que góor amul complexe. sol benn yëre 3 fois wala 4 fois. mais jigéen mun na dépenser 200 000 ci benn yëre sol ko benn yoon. d'accord Mohamed mais sama question bi doo ko daw. 200 000. léegi tenue bi gën a ndaw bi gën a moins cher. ci prêt-à-porter. ci prêt-à-porter. à peu près. bon. moi j'ai la réponse. 50 000. gis nga 50 40 50 000 lu ñëpp ko am tamit. da leen di ñëw yoo xamante ne boo ñëwee ak sa 20 000 francs. mais tamit pour vous défendre un peu yéen kii qualité aussi bi ñuy def léegi. du ma ne ak bu njëkk ba bokkul parce que bu njëkk ba tamit daan nañ def qualité. mais il faut voir aussi que léegi créateurs yi ñuy proposer c'est des tenues faciles à porter. faciles à exporter. parce que ni tey jii yére encombrant yi comme yu njëkk yi bëgg la ñu bëri ngi bëgg sol seeni grand boubou ba tey mais on n'est plus à l'époque par exemple lui fait du sur mesure des costumes sur mesure mais costumes africains. ça veut dire que tey jii muy chef de l'État muy keneen ak keneen ku nekk mën nga ko sol. yóbbu ko liggéeyukaay voyager ko yóbbu ko étranger c'est beaucoup plus pratique. derrière ça vous avez les machines. ay tailleurs je pense qualifiés formés. pour répondre aux tailles standards am na noo leen di ñëwee tey jii. yëpp code yi dafa changé. matière première bi Fatou je te le disais keroog tailleur yëpp a ngi kaas matière première amu fi lépp la ñuy importer ba ci fil ba ci aiguille. donc loolu yëpp tey ji boo ko calculer li may wax tout le temps aussi consommatrices yi
xam leen fan ngeen di def seen xaalis. Quand vous achetez cette tenue là dites-vous derrière que c'est tout un acheminement. De bout en bout. Donc xam ngeen fi ngeen di def xaalis. Et tey jii de plus en plus aussi ci li may seetlu ci réseau yeeg yooyu xale yu jigéen ñi solatuñu marque étrangère parce que à ce même prix da nga la naan autant me enrichir tey jii. tailleur bi nga xam tailleur bi nekk mi ngi ci local bi te mi ngi def qualité mi ngi def lu baax aussi. d'accord kon nii yaa fi solal mbubu avocat man moom je suis ambassadrice du Made in Sénégal. Je le revendique. waaw. voilà parce que soo xoolee gis nga yére bu ñuy produit localement. ak bu ñuy jëndee extérieur je pense que mënuñu bokk prix. mënul bokk. lu tax parce que soo jëlee benn Zara par exemple. day jël benn tenue def si benn 10 000 exemplaires. comprendre nga soo demee ñu jaayee la ko benn 30 euros. man par exemple man nekk benn jeune bu débrouillé. tu vois dugg ci entrepreneuriat bi et tout. tissu damay defaale tissu en même temps. comprendre nga da ngay dagg sa billet. dem Europe Chine wala affaire yooyu. jënd sa tissu soo demee nga dal sa hôtel nga teg sa conteneur fay sa transport di nga depuis corona ba léegi transport dafa doublé tu vois soo ñëwee tamit port sa transitaire di la xaw a rey voilà maa ngi fàttaliku conteneur 40 pieds il y a 6 ans de cela maa ngi fayoon douane 3 500 000 les conteneurs 40 pieds su fekkee tissu la 6 millions na lay laaj. waaw le double. le double ëpp na tu vois nga nar a ñëw encore say employés ñëw nga nar a soo amee benn 20 employés. courage. salaire bi tourne entre peut-être 100 150 ba 200. ba même 250 sax. waaw comprendre nga fay sa boutique booy lii en plus di leen jox añ. comprendre nga di leen def yenn faveur yi des fois. du métier boo xam ne lii la quoi dafa yomb. waaw y a beaucoup de charges. moo tax tenue yi mënul yomb. d'accord tenue yi mënul yomb te le fait aussi que ngeen di dem bés bu ne di dem di jëli tissu à l'étranger. te ñuy woote made in Sénégal made in Africa. encore une fois ñu ngi leen di interpeller. ñi ci mën a jàpp. peut-être ngeen def regroupement yéen. état bi yombalal leen. en fait il faut retourner à la matière première fii. ngeen koy mën a am fii di éviter di tukki di charger ay comptes. parce que yooyu yëpp c'est des charges ñu def sur place ay usines pour mën a faciliter yéen seen liggéey mën a faciliter aussi ñun consommateurs yi. parce que yeeg wala yeeg yooyu tey Sénégal ñëppay sol une population de 17 millions d'habitants. le B.A.B tey ji war nañ ko mën a defaral suñu bopp suñu dëkk. di ko def à la chaîne comme chinois yi di ko produire en masse. war na mën a nekk na ci gars yi jàpp. waaw mais je pense que boobaa foog ñu am formation. une vraie politique oui aussi formation parce que fii nii Sénégal xaw ma ndax am na école boo xam ne day. jàngal ñëw. waaw non. bon du couture rek sax mais tamit foog ñu jàng qualité tissu yi. tissu yi xam ko. xam ko parce que damay dégg Sénégal ñuy wax super 100 super 100 super 100. mais soo xoolee lu si ëpp du super 100. comprendre nga parce que super 100 suñu waxee 100. ça dépend ci grammage bi la. comprendre nga. am na super 100 am na super 150 am na super 180 am na super 200. te li numéro bi di gën a yéeg rek tissu bi di gën a lii quoi doux. di gën a doux voilà d'accord. mais comme ça soo jëlee super 100 wala ay super 80. yooyu le plus souvent ay tissu lii lay doon ay tissu hiver lay doon pour seddaay. d'accord comprendre nga. boo ko solee di ñàkk. voilà soo ko solee di ñàkk quoi. ok ñu ngi suñu njeexantalu émission mais balaa ma lay bàyyi Mohamed. ma laaj la benn question parce que gis nañ ne ci événement tabaski bi. am na benn tailleur boo xamante ne Parcelles Assainies dafa décédé. ñu naan parce que amoon na altercation ak clientam. ba ñu ne est-ce que du cliente bee ko dóor. ba mu am hémorragie de ce genre là. genre situation yooyu noonu nañ ko mën naka lañ ko mën a éviter. ba muy am en tout cas diggante client ak kii tailleur. waaw parce que je pense façon yooyu à chaque fois lay am. waaw mais bii moom dafa xaw a jéggi dayoo tuuti. joxe sa ñëw ba kenn si ñàkk bakkanam. franchement man. jaru ko voilà. ñi ngi jaale mbokk tailleur bi. yàlla yërëm ko ba pare xaare ko àjjana. waaw kon nu ma ko waxee rek. yëpp ci organisation la rek. ak wax dëgg. ba pare des fois Sénégal foo nga jël kersa bi tegee ko ne. jël mbokk bi teg ko ne. jël mbokk bi teg ko ne. du yomb nag voilà ba pare nga professionnel. nga teg sa liggéey si yoon. c'est vrai.
nga xam ne sa liggéey moo lay dundal te muy dundal sa njaboot te mooy fay sa employé ba pare da ngay participer tamit ci économie dëkk bi tamit. c'est vrai c'est ça quoi. ak di jeexal xaalisu clients yi nekk seen poche yi du jot a def tous seen poche yi. léegi nag ñu ngi suñu njeexantalu émission Perdita ma bàyyi la nga tàggoo. gaawoon na torop il faut nga indiwaat kaawu tailleur yi consommateur yi moom foog nga indiwaat ko lu ma intéressé la lu ma bëgg la lu ma min la di leen tàggu mbokk téléspectateurs yi à bientôt. Mohamed ma bàyyi la nga tàggoo. maa ngi remercier waa Label TV di leen souhaiter bonne chance ci liggéey bu rafet ngeen nekk ni di def waaw Label TV moo xam naa ci kanam rek incha allah lay jëm quoi. amiin amiin donc ci kaw loolu yéen a ngi woon seen émission sunu kay yi tey nekkoon door dàqe bi ma tuddee ko Tom et Jerry ci diggante tailleur yi ak donc seen clients yi di remercier ñi nga xamante ne noo jot a participer ci émission bi di leen di jox donc dig daje suba à la même heure 10h ba 11h ci seen beneen numéro kay yi fii la doon xewee ci sunu Label TV ba suba donc muy l'émission incontournable de la journée. il faut waaw kon ci kaw loolu ba suba. indi waatal lii Fatou.